yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallim. ñu ñëw ci yi nga xam ne kon mooy yàqu koor. bokk na ci yàqu koor jëfandikoo ñam woo xam ne daa def liquide dafa ndoxe ba ca biiram, moo xam nag da koo jaarale ci bakkan, loolu la olof di wax mbarxan, jël lu mel na ndox jaarale ko ci bakkan bi wala ci bët bi wala ci nopp bi, wala ñu toqal ko ci gémmiñam, yépp a ci yem. moom daal loo ci xamante ni jëfandikoo ko mu jàll ba ca biir bi ak fu mu ko mën a jaarale ba mu àgg ci biir bi rek koor ga day yàqu. waaw ba tey bu fekkee dañ ko jaarale ci beneen jumtukaay lu mel ne xeeti luñ ko pomp la, waaye dem na ba ci lu mel ne xeeti pikiir yi nii wala yooyu ñuy sampal nit ñi yu mel noonu, bu fekkee dañ koo defee noo xam ne dem na ba ca biir ba, su boobaa kon koor ga day yàqu. bu fekkee àggut ca biir ba nag xëy na ci dara ji rek la yem, kon su boobaa du yàqu koor gi. ba tey bokk na ci liy yàqu koor bu fekkoon daan galaxndiku wala muy saraxndiku par mu daal rëcc jàll ba ci biir ba itam day yàqu, koor gi day yàqu. bokk na ci liy yàqu koor koo xam ne dafa koor ba noppi daal di génn man wi te la ko génn moo ko sabab, nekk dafa doon xool jigéen wala mu koy xalaat wala muy jonjoog moom wala muy fóonanteeg moom ba génne ko, kooram day yàqu. bokk na ci liy yàqu koor wàccu te tay ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da waxoon ne man istaxaa hamdan fal yaqdi, képp ko wàccu te tay ko na fay. bu fekkee wàcc mi da ko not nag nga xam ne du ci yoobareem, kooku moom kooram du yàqu. bokk na ci liy yàqu koor lekk wala naan wala joteeg jigéen, loolu ku ko def kooram day yàqu. donte sax dañ ko caa forcé wala yu mel noonu te koor ga day yàqu, ndax bu fekkoon nañ ko caa forcé dootul am bàkkaar rek, waaye koor ga moom dina yàqu. buñ ko ca forcé nag moom buñ ko ca forcé wut la kooku koor ga day yàqu ma noot moom ca bàkkaar. ba tey bokk na ci ba tey koo xam ne dafa lekk wala mu naan te fàtte waral ko tuuti kooku day fay. kooku tee day fay. waaw koo xam ne dafa lekk wala mu naan waaye nga xam ne da koo fàtte teyu ko daal, kooku du tee day fay. koo xam ne dafa lekk wala mu naan jàpp ni itam jant bi sono, ginnaaw mu daal di koy leer ne jant bi soogutoon, kooku itam day fay. koo xam ne itam dafa lekk wala mu naan jàpp ne guddi gi des na, fekk moom xëdd weesu na bu yàgg, kooku itam day fay. ba tey bokk na ci koo xam ne dafa jëfandikoo aw ñam wala am ndox ak naan daal, moo xam ndox la moo xam la leen la ba ca biiram, moo xam ci gimiñ ga la jaar wala feneen fu mu mën a jaar, waaye ñëw na ba ca biir ba, kooku kooram day yàqu. bokk na ci liy yàqu koor dañuy tudde rafdu niyya ci arab, maanaam ku woor ba mu neex ko daal di génne yéene gam yéene woon ci xolam ci koor gi, maanaam daal mi ngi mel ne koo xam ne rek dafa woor ñu tegal ko ñam wu neex mu daal dogu bu wér ci jëfandikoo ci ñam wa, kooku kon yàq na yéeneem. xam nga ne kooku doonte lekku ca jotu caa lekk itam du tee koor ga day yàqu. buñ ko tegaloon ak naan gu sedd itam mu woor mu daal di dogu bu wér a wér ci naan ci itam bu deltuwaatee ginnaaw dee koor ga day yàqu. ba tey bokk na ci liy yàqu koor murtat, koo xam ne daa woor ba ci ak mu génn ci lislaam, kooku boonte nañ koo waar diir bu gàtt mu dellusiwaat it du tee koor ga day yàqu. bis boobu xaw da koor googu day yàqu, du baax. ndax alxuraan da noon la in asrakta la yaxbatanna amaluk wala takuunanna minal xaasiriin, foofu sax Yonent bi la doon waxal ne ko boo bokkaalee yàlla say jëf yëpp dina yàqu te it ëllëg ñiy perte ngay doon. waaye loolu booy jàng balaaxa dañ naan la taxriib la, ndax ku ne xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkaale moom du ko def mukk, waaye ñu topp ci ginnaawam gëm ko di aw xeetam ñooñu la yàlla bëgg a waxal, waaye wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu ko, loolu taxriib lañ koy wax ci balaaxa. kon mboolem yi ñu wax yëpp ne day yàqu koor, yi fi ñu jotee lim yëpp day yàqu koor, saa yoo xam ne nit ki def na ko rek day fay. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.